jërë ngeen jëf wuré wa dem na këng ku bëgg xam lu muy tekki xoolal fi Ousmane Sonko toll moment fatidique la ko l'Observateur tuddee ubbil yéenekaay bi suba ci talaata ji fukki fan ak juróom-benn ci weeru mai ca la Ousmane Sonko ak Adji Sarr war a taxawee tribunal ngir leeral fa coowal mbës mi 24 heures moo ci des waaye l'Observateur ne nañu ba léegi kenn tane wula ci ndax Ousmane Sonko dana dem tribunal am déet yéenekaay bi yamu ci ne mi ngi ñuy leeral it moom Ousmane Sonko bu bañee dem tribunal ni mbir yee mën a demee ak bu demeet na mbir yee mën a demee ñu dem ci journal Le Quotidien fekkaat wax ji ci xëtamu njëkk li ko ëlëm nee nañu mooy ba léegi xamuñu ndax li yoon wax mu di nit ki bu ñu ko waree atte ci anam bu ñu nee suba la atte bi ki ñu war a atte dafa war a dem ci bureau greffier ba ngir wan ko ne maa ngi fi te danaa ñëw loolee ndax Ousmane Sonko dana ko def bu ko dee def kañ la koy def ak nan la koy defe journal Le Quotidien nee nañu yooyu ay laaj la yu ñu amagul tont enquête dina kay bind nañ sagara ngi xeeñ ci procès bu Ousmane Sonko ak Adji Sarr talaatay ndeer lu mën a am ci dëkk bi la suba ci talaata ji lii na kay yëpp di laaj moom la enquête dina kay di laaj mu di ndax président bu parti Pastef di Ousmane Sonko dana dem wuy ji ci convocation bu juge bi journal Bës Bi Le Jour mi jàppee jàpp Ousmane Sonko 24 heures chrono mi ngi ñuy xamal ne bu ñu tënkoo ci li yoon wax obligation la ci Ousmane Sonko mu dem tey ca greffier ba Vox Populi dañu xamal ne Ousmane Sonko mu nga ca Ziguinchor toog ñi koy jàppal tànk di les pacifiens taxaw wër ko ndombal fas yéene doon bouclier yéene kaay bi nañu gis nañu ca Ziguinchor ay leader yu bokk ci Yewwi Askan Wi yu fa dem ngir fas yéene taxaw kii di Ousmane Sonko Ziguinchor Rewmi Quotidien gis na ne fa la ñooñu Ousmane Sonko yi di les patriotes joxante daje lise ko nañu ay militants yu Pastef ñoo taxaw soppali ko ay bouclier jëlal défense kii di Ousmane Sonko ci buntu këram ga ca Ziguinchor fa la ñu fàngaam toogaanu ko ngir bañ kenn ku ko laal layob Ousmane Sonko ak Adji Sarr Source A mi ngi ñuy xamal ci ñetti anam yi mu mën a mujj benn moo di Ousmane Sonko sol aw dàllam demal boppam ci coobare boppam tribunal wuy ji juge bi ñaareel bi di mu mañ a dem ñu dem jëli ko yóbbul juge bi ñetteel ba di demul jëli wuñu ko waaye ñu àtte ko ak li ñuy wax ci wàllu yoon jugement par contumace Abdou Karim Fofana ni ci Source A waxi Ousmane Sonko jarul kenn di ci duma sa doom ne li muy wax ak li muy def du benn mënuta taxaw ne dafay def ak désobéissance civile taxaw ne faalewul justice bi justice condamné ko diggam ak Mame Mbaye Niang mu dem di pourvoir en cassation ministre commerce porte-parole gouvernement bi di Abdou Karim Fofana ne bu dee moom Ousmane Sonko faalewul justice réew mi gëmul justice réew mi kon lan lay wuti cassation kàddoom yooyu moom ministre Abdou Karim Fofana Source A nee nañu mi ngi ko yëkkati démb ci dimanche ji ci visite de courtoisie bu mu doon def ci commune bu Biscuiterie ci xew-xew bu fa waa COJER doon def tuddee ko un jeune un comité Casamance ak jàmm ja ñu fay lijjanti mi ngi ci yoon ngir ant yëral xët mu njëkku la Sénégal lu ëpp ñaari téeméeri rebelle ak juróom fukk di ay FIP MFDC yu bokk ci el bu cakaay newoon ci biir àll bi journal bi nee nañu génn nañu ci àll ba wéer seeni ngànnaay fas yéene dakkal xeex bi fas yéene dox ci jàmm libération nañu loolee xew keroog ca Casamance dox nañu ko ñetti at accord bi am ci diggante chef rebelle Fatouma Koli ak amiral Pape Farba Sarr di ku ñu ràññee lool ci wutum jàmm ji ca Casamance la nekk ci accord ba libération mi ngi ñu koy yegge Sud Quotidien nañu Casamance ak négociation yi état bi di def ak FIP MFDC yi ngir jàmm am fa teg nañu fa keroog ñetteelu jéego bi ñu dëgg ay jéego yu dëgër dellu ci l'Observateur ab gëstu bu yaatu la def ci li ñu naan escroquerie au mariage di ay sëy yu ñu takk ci réew mi ay njuut njaaj ay tappale ak i naxe di ci am ci ñu ko mës a dund am na ñenn ci ñoom ñu xëy def ay témoignage ci yéenekaay bi di l'Observateur ci témoignage yi am na kenn ku ci xamal waa l'Observateur ne moom xale bu jigéen bi mu takk bi mu koy takk da koo gëmloo woon ne jànqalate du dëgg kii ne moom benn waay moo ko takk ba mu koy takk dafa demoon lebi 700 000 francs CFA organisé ci réception bi ba ñu pare ci réception ba ca la leen coow topp am keneen kuy wax waa l'Observateur ne moom waa ji ko takk bi mu koy takk ñaari këyitu kër la ko ndil kër gu ca nekk fukki million lay jar mu jox ko may gu njëkk ndekete te këyitu kër yi ay faux papier la keneen ku def ay témoignage jëmee ci escroquerie au mariage mi ngi xamal waa l'Observateur ne moom waa ji ko takk ngir mu nangu woon koo sëyal waa ji da koo digoon ne bu ko takkee dana ko wutal appartement yóbbu ko France bi mu ko takkee dara amu ci.